waaw mbooy mooy gott rek. ngeer. ay doo ma baax yow doo ma baax. yor ay baayi bawal bawal ak maami bawal bawal nga ma fi la xadi jaar foo ne. waaw léegi. lii moom bopp la moom. waaw fii de man nga fee am ab kii nu tuddati ab parla. lii gerte nga ko jiwoon. mbay mu ndaw. Saalum de lan ñëw nii Saalum. Poos Koto. asu bu ko daan waay bu ko daan fii ba téléphone bi asu bu ko daan waay téléphone bi tax dimbali ko bu ko daan. ñoom ñaar seen tool yi takkaloo doonoo sàccante suuf bu ko daan. baal sàcc suuf. yàlla xam na lu laal mais moom day ruux. wax ko bu bëggee. waaw. ana bu bëggee ñu 100 mètres. daw. waaw day dee. keroog monument de la renaissance lañ yéeg rek danoo mujj woo sapeur. 100 mètres kay. sapeur lañ mujj ko. 100 mètres laa ko bëggee def loo. 120 kilos. 112. fan yii moom wàññeeku nga 2 kilos wala 3. naaj bi ngay dox nii. fii la mboq laa koy ji fii dafa salañ la quoi xam nga salañ. salañ mooy lan suuf su nooy. daa nangu mboq. nangu na mboq trop. suuf see nooy. waaw. day gaaw sax boo ko jiyee sax boo mën a li muy toog ay 3 jours 4 jours lay yem. waaw. boo toog semaine ñu ëpp jiw. waaw. waaw. nga nëb mu nëb. day dóob. 2 semaines nga gis mu boot. waaw. def nii liggéey ko. aja ay réew mi développé na waay. moom lu may wax ni da jaaxal la kii baykat la. barke Serigne Touba Mbacke am naan baykat. léegi seetlu yow moom laaj ko ci gerte gi nu mu mel. Gannaaw Souleymane maa lay ziar diaspora bi sama waa ji laa ñëw toolam yi Azura fii mooy Poos Koto Saalum man sa côté Nioro 5 kilomètres de Nioro waaw lii lan la lii mooy tos waaw tos yeeg nag yi waaw lii waaw xam nga fi amul dara. waaw nii. exemple waaw. soo ko defee nii. waaw suy ko si nii. nga ji ko nii. nga ji ko xam nga li ji la. waaw. gerte gaa ngi nii xoolal gerte gaa ngi nii. ah yéen a ma yegg. yéen baykat xool leen rek. gerte dafa saabu. baax na. waaw. donc nii ji donc gerte gi nii lay def. mais du soriwante nii lay samp. waaw. léegi bu machine bi ñëwee ci leer yi bu defee nii. da koy suul. waaw. day suul nii. waaw. bu defee nii. xam nga lii tos baa ngi nii. waaw. xam nga tos baa ngi nii. léegi fii bu tawee tag. xam nga fi amul tos. fii yee gën a naat foofu. fii amul tos. waaw. mais fii mooy gën a gaaw a jóg. waaw fii maanaam doom yi ne fii. te day dijj bokkut fii. day dijj. ba pare garab gi nu muy amee kii taat dijj bi. waaw fooy yi. waaw. mooy lay foofu naa lay fooy laa. waaw. day ngande mooy gën a gaaw a jóg fii. mais moo tax ñu koy tasaare ñun dañ koy tasaare tosam tasaare ko nii mu mot. mais c'est que rek sànni mu Serigne Touba Mbacke ay sama waa ji. baykat la la ilaha illallah ay Ousmane Sonko ndax yaa ngi ci live bi sa waa ji engagé na ren de 37 hectares gis ngeen ko nii de Mbacke yeneen bi lii nga ko commencé de yaa na nga ko mujj sénégalais de finition la mu lii nga commencé nii engagé yaa na mujjee noonu. waaw fii nii de moom. fii moom amul da ngay ñëw rek ji. fii moom set na. li gën a soxla mooy lii. maanaam machine bu ko jëndee fu nii fu nii di ko fàttali di ko tekk ji. muy taxaw ak dina béy. léegi man ak kii seetlu mi. suñ tool yaa ngi nii fi leen taxali ko mag moom. tey bu ñu àndoon tey ba sa kër ga lekk ndékki. fajar bu ñëwee day dem tool ma dem sama tool. bu demee doo mais nag day tàkk day dugg sama tool. loolu laa dul bañ.
kay kamal la fan la tool yi yam nga ni fan la tool yi yam fii lañ yem fii lañ digal déedéet soo baa dina tool yi fii la tool yem fii taa ni tool gi lañ kay wala fan la tool yi dom ñëw nañ ba ñoom ñaar dañoo ñëw ba si àll bi di xuloo suuf tool yem tool yi fii la yem dafa ndànk ma wala fa la tool yi boo fi jiyee day doo fi romb tool yi fii la yem teewul xamut fii dafa ndànk dama lay wax barki sëñ Fallu Mbakke xamut fii barki dam nga boo jiyee waaye tool yi xamut fii loolu nga mën a sax jox xam naa la si boppam ay ki jàmm joxal fii nag tool yi xamut fii tool yi weñ mi nekkul fii bàyyi déedéet tool yi fii ay doomu nday ngeen de seeni maama daan ànd ngeen dem bay ànd la tool yi yem fii dégg ko 5 mètres waaw fii la tool yi yem fii barke Rasulullah wow nii war naa ko bàyyam démb dem naa ko war naa ko tool yi fii la yem moom tool yi fii la yem fii asu sa rëdd bi jubul de bàyyi ko jubul yaa ngi sàcc yaa ngi sàcc loo ci lekk riba la yaa ngi sàcc de tool bi yemul fii moom fii la yem moom daa indi gaay ñu teg kii nee na waa lii fan la lii fu fii la Saalum miir bi fii la yem côté Nioro 5 kilomètres de Nioro Paos Koto sa waay de fan yii ñetti fan yii yëpp mi ngi fii di ruuj man démb si guddi laa fi ñëw démb dafa amoon problème suuf fële Nioro quoi mais yàlla alhamdulilah moom moo gagné projet bi gis nga ko nii lii lépp ay tooli maamam la lii ngeen di seen nii yëpp ay tooli maamam la hectare ren nag daa fas yéenee bay comme ça bay lan woote li yëpp maa ko moom kay de fii laa doon bay gerte Kaolack la ñuy jógee fi nii di ñëw di ruuj moom mooy jaay kii matériel kii informatique bi ay télé fii laa doon bay fii nii fii laa doon loo ko bayoon waaw mooy jàng fii laa doon bay di fay jàng ay sama waaj fay jàng bu na bëgg jiin jënd jiin bu rafet ci tool yi laa ko yaakaar xam nga fii lu ma fi doon bay waaw ñoom ñaar teel a ñor nga xam ne balay école ubbi di nga mën a def mboq mboq waaw as da jàpp na bëy jàpp na bëy de am na bëy de am na bëy alors lii yàgg naa sàcc bëy as daa mel ni yàgg ngaa sàcc bëy de bëy kenn mën koo sàcc dégg koog meem gi dig waa ngi nii asu dig waa ngi nii parce que Serigne Touba dig waa ngi nii waaye doo ma baax dig waa ngi nii bëy bàyyi ko ma fooy numéro ma mi bëy déglu ma yab bëyu bëy azura mi wuy ma kii dafa nar a ñëw bàyyi ren yaa may dégg boo ko ruuree da lay lekk de arande bu fi bayee xoolal moo waa koñ bi fii xeex lay nekkee fii am yéen tool yi sama tool la ren dama ko bay ci ren. dawal day dem fa. bàyyi ko. xool bi naa ko waale dox. alors fii lay yem. nee na ko tool yi ren sama tool dama ko fas yéene bàyyi ren. nii lay def jàpp bëy di leen sonal fii sonal yoo xam ne ak borom bëy. xam naa ku ko ruur xam naa ku ko ruur yërëm naa la. déggoo lu ma la wax. barke Serigne bu bayee fii day baax man fii nii sama tool fii. waaw moom bu bayee fii. man du ma def dara mais bu fi bayul fii dara da ngay sonn. ah gars yi dañuy yow bëy dañuy yàq. mais moom ren machine la nar a bayee yow looy bayee. machine kay man sax na damay def fii da ngay indi tracteur bi mu bay lépp. macha allah hectare 20 000 ngay fay. tool bi fu mu am ñu ngi ko samp bant ñu ngi ko samp xeer weñ. gis nga boo dof dooloo dina atel ñu yéen ñi seen atel ñu. waaw lii du birig de. lii waaye yàlla mu ngi nii fii la yem fii la yem lii du birig lii du birig. ay fii la yem mu ngi nii waaye fii la yem xoolal tool baa ngi nii fii la yem. mais lii du birig. ay Thielou xamal li may wax mu ngi nii. waaye waaw Thielou moom waa yow. waaye Azura dig waa ngi nii ñëpp di gis mi ngi nii. dig waa ngi nii. man ngay déglu man. waaw mais man damay xàmmeew dig. waaye de sooy nekk fi dig yow ñu ñoo la war a wax tool fii la yem fii. tool baa ngi nii la def nii jub kocc garab gële laa koy dàqale. garab gan. ay garab gu ndaw gële te tool mu kii ba. yàgg naa woo ma tool yi daa mel ne de. ay Moussa Leye toolam yaa ngi ne tool Moussa Leye yaa ngi ne garab gële xew la. ñoom ñaar yéen ñaar la rek ay xarit ngeen daal yéen ñaar. bu bayee fii. day def sàcc rek sàcc rek la ñuy nekkee xam naa lu ma yow fii la ñuy tafee nga tourné ma tourné. waaw mi ngi nii de. lii xànc la. waa ngeer gu ma yóbbaale Ndakaaru mënu fi am. ngeer am na fi kay. gott bi am na fi.
ne kay lii su ma bëggee takk dugub bi fii laa ñii laa koy dagg te fii laa koy jëlee. mais Assane man lu ma jaaxal mooy tool yi fii gars yi dañ ko kii xoolal kii nu mu taalee toolam bi baaxul. nu ko ruuj bee baaxut di. ruuj bi seetul daa taayal. gune yi daal doon dóore. gone yan yi bañ a dem tool. waaw bu ñu bañ a dem tool lii daal fàq ba mu gudd. lem ko ñaari lem. mama maa ngi lay ziar na ma naa la. baa yaa ngi si jàmm. sama mama mi ngi lay ree sax. Assane sàcc tool rek la fi nekkee. xool ko. naa ko yow. xool ko. waaye fu ngeen jëm. doxe. ah. bu dee mënuma ko dawal fas. arrière. waaye dañ dem bu jox leen seen fas yi ñu dem bu wër ko. kii mooy sëñ bi tool yi dafa rëy te mi ngi guddi. kii mooy daa dawal fas. arrière. arrière. Assane bàyyi fas yi waaw. arrière. rabu fas la am de. arrière. rabu fas la am de. arrière. arrière moo doy la. waa Assane. arrière ba ko ma arrière. bàyyi fas yi. dawal. ay. boy li ma def si fas boo ko defee te fas ak faatu. sa tool yaa ngi nii. fas dara daw ma koy téye. ban fas. mooy yow kañ bi nga dëkk ne sax. da leen yor xal rek. bu bayee rek yor xal leen affaire yi. kan kii du bay dara. bu bay de. fii la nekkoon lekk suñu ceeb yëpp. kii nee na kay rek ak a taayal taayalu ma damaa sonn. sa waay ay hectare la ma wërloo yow ay hectare. barki alxuraan. Fifi ñu ngi lay ziar Fifi namm naa la de ñu ngi lay ziar lu bëree bëri. dama ma jël la. waaye ba gars yi sama waa ji wuy ma yéen diaspora bi ku bëgg suuf rek Azoura lim si yor du jeex. Assane barki Ros 30 ñaata hectare 30 ñaata. am na ku ma xam fii de. 30 ñaata laa. 35. 35 hectares la yor. diaspora bi woo leen ko téléphone lépp mënu koo bàyyi. Assane sàcc la. voilà. day sàcc suuf. day ruux rek. Assane nii. liggéey gars yi dañ ko ragal bu doon lutin yi tool. waaye léegi biir bi rek. fii yëpp ay lutin ma kenn tool yi jàmbur yëpp gars yi dagg nañ. Assane toolam kenn laalul ko. Assane daa mel ni maire dëkk bi da koy bàyyi xel. alxuraan dañ ko ragal lu caaxaan. man sama tool kenn du ko dagg. comme dagguñ tool avec. mooy nii gis nga yëpp ay kër dagg nañ ko ay kër. yaa ngi gis stade ba fële. fii fan la fii la Saloum 5 kilomètres da Nioro Paoskoto. bilaay walaay. garab yi yëpp dee nañ ko. barke Rasul waaw sump laa gisul. sumb amul fii. ak new. non yooyu amul fii moom. yooyu àll Kajoor la am. fii dimb moo fi am. ay guy nag. guy am na fi waaw mais guy côté yële am. xamal dem guy maam. seen guy. gars yi xam nañ guy maam laaj leen guy maam. yéen ñi si laa bi da ngeen a xam guy maama. guy maam xam nañ ko. guy maama ku ko si xam. mais yow guy maam. guy maama ab lan la. am na ku lay laaj ne ko lan ngay bay Azoura de nee na fii mboq la koy bay 35 hectares la nee da koy xaaj par kii maanaam lii garab yi ba fii ba fële na le nee na mboq la koy bay. lii de xanaa day woote ak gerte. patriote yi ñëpp. mais Azou. ay lii boo bëggee boo booyalee rek wooteel santaane. waaw. patriote yi ay ñoom booy Dakar Fall Paradise ah. man de fële la xaalu Assane. waaw daa bayoon xaal. daa bayoon xaal. xaal bi mu bayoon fii. daa bayoon xaal. bayoon na fii xaal. tool yi yow nag man depuis xale maa ngi bay tool yi waxal kii. bayoon na fii xaal. bayoon na fi xaal. jàpp bëy nag yi. tànk ñaata la doon fayeeku. 5000 chaque jour mu dem kër borom dëkk. chaque jour mu dem kër borom dëkk. waaye. xaal ji balaa ñëw Assane dagg na yëpp ne la bëy dañ koy lekk mu yàq mu dagg xaal wër na yàlla. waaye xanaa jëmuñu ni. ah dañuy dem fee jël roto yi. waaw fii la tout droit bii tout droit bii dama yaakaar. oto baa ngi fee. mais damaa bëgg gaaw ak oto ba balaa sama téléphone bee kii. man de sonn naa sax man. sa maam moom daa pouvoir dëkk bi doole doon leen ko jaay. waaw bàyyi ko rek. sama maam ba muy jàng kañ jàngutoon ci dëkk bi. danañ ko liggéey bàyyi mu ci woon am bàyyi mi mooy ni bàyyi mi xam ndax ma ko xam kii bàyyi mu ngi 49 hectares te waxut ko. am na ay kii. ay teenee xool. ci kaw na le. waaw. ñu ko du yaatu. kii bàyyi moo fa tool moo ñëw fa tool di. kii ay ba toolu bàyyi mi da ngay taxaw benn picc ci kaw tool yi. mais Azou est-ce que xam nga yow lii rek mën naa doon bopp. ah. lii kenn mënut koo lekk. Assane naan boisson bi démb. lii da lay naan bu bàyyi na ko gars yi jënd yónnee ko lii. lii da lay naan lii moom xam naa Binu Ndiaye da la si yónnee ay da la si yónnee conteneur rek. lii moom bëgg na ko moom. ma ñëw ba si dëkk bi wàcceel la ko dem. te ñàkk na de. Binu
binu sa doom nday lim yor si hectare bari na de. waaye ñàkk na de. moom hectare yi. ay toppal fële nga woon fi la xari jaar. engrais bi de moom engrais bi de ren amul sàcc. ministre bi na ko jox engrais. ma ne ko engrais bi de moom. jox ko benn pro militaire yi la ko jox de. jox ko benn tracteur. séddale bi de dina jaar yoon moom. Assane boo amee tracteur xanaa du ma fay de. ki nee na kay de jël ma. yow Asu caatang lay nuyu caat. caatang lay nuyu. Assane wooyu ma lii dafa la foon démb di. ah yow démb yaa ko taal dem ci ko te lii boo ko taaloon mu jàpp léegi nga wàccee ak moom sax. loolu laa bëgg dama ko bëgg a taal. da nga koy omb rek taal ko mu dem. xalmet laa xamul. bàyyi ba suba. loolu ñibbi. non non balaa ñibbi nga ñëw omb ko. boo xëyee suba tey nga koy omb bu ngoonee nga omb ñu taal ko. yëpp tool yi la yëpp tool yi la. macha allah. maman Asu de ngi nii rek. ki nee na kay rek jël ma kii kan la. daa bëgg a dugg. waaw. dugal ko. xanaa baykat la. dugal ko xam naa baykat la. ma ne ko xanaa baykat la. yow lii démb soo ko taaloon bàyyi woon ko mu dem day taal. lii démb la ko taal. Assane pourtant fii xoolal boo ko taalee fële. boo ko taalee fële ci kaas yaa ngi ne xatu. waaw xaaral ma dugg si oto bi jël leen. xaaral ñu diggee oto bi waay. sama téléphone léegi mu kii moo tax. foog ñu def jël vidéo. da nga coupé. non non coupé ko de mais sama téléphone day waaj a kii. Assane démb fii la commencé. Asura yaa taal li dem. moo ko taal de. pourtant Assane lii nii boo ko taaloon mu dem doo ci sonn sax. man sa garab yi nii mi bari yii xanaa sax ku ko fi jëmbat. tubaab yi yaa ko fi defoon tubaab yi dañoo bon. ñu ñëw fi wala ñu def lu baax ñu def ay acacia yi bon. fii xam nga ne bu doon mango la heure bi yaay récolte. est-ce que xam nga garabu nii baaxul. amul njëriñ bi lii amul benn njëriñ. wallaahi asim baaxul de maanaam ñun tubaab yi ñoo nu yaboon. moom lañ fi defoon de di ko forloo nit ñi par doom. di ko forloo. nit ñi dañ naan ko for. waaw kilo par kilo la ñoo ko jënd. kilo téeméer. léegi nag lu ñu koy doyee. est-ce que daa nañ si defar ay saaboo ak affaire yooyu noonu. ah booy tubaab yi yaboon nan ñu nag. ñu ñàkk njëriñ lii xam nga ne lii bu doon ay mango la heure bii nii Assane du dem sax Dakar fii lay toog di ko seere. ah yow lii bu dee garabu mango la ñaata million la fii lu mu nekk si ay taat yëpp. jaaratu moo gën Assane fii xam nga lan la. di paxi lan la jaar. waaw jaar la kay. jaar da ngay génne fii ay pax yu bëri lay defar boo ko dàqee fii mu génnee fële loolu baykat yee ko xam de Assane mënut a ba jaar. comme sax nun koy rëbb. pax yëpp ngay fat pax yi da nga koy fat yëpp di ko boyal. upp benn upp benn damaa nga dugal jaan génn de. ay waay jaan men. barki yàlla waaw. damaa nga dóor jaan génn de. kuy sama day. ak rëbb coŋet. Saalum Paoskoto 5 kilomètres de Nioro bërki dem ba tey moo ngi fi mi ngi ruuj mi ngi commencé di setal tool yi pour waay yóbbu na ko.